ndam ñëw pour làmb parce que ñun làmb ak lu làmb ñun xëy na coow mën naam ci ñun mais ñun animosité amul suñu biir ñunu neen lañ benn famille lañ ay mbokk lañ promoteur mbër amateur présentateur tambour major ñun ñëpp benn famille lañ donc li ñu bëgg a wax rek mooy nañ ñu falal kenn ku ñëw pour làmb ku ñëw koo xam ne day boot làmb yëpp boole làmb yëpp uuf ñëpp bu dee ñi fi nekkoon bu dee keneen ku bees ku ñu tegal nañ ñu indil koo xam ne mooy ñu falal moo gën ci làmb ñu indil ñu ko tegal ñu ko loolu la ñuy ñaan. jërëjëf père sant ñëpp gërëm ñëpp di la sant yow parce que yow suma papa nga te jox da ñoo jox cër ñun ay xale lañ nga jox ñu cër ñu ngi lay ñaanal yow bu baax di ñaanal axlu làmb yëpp di wax ni làmb nañu bokk ndey ak baay te ñu bàyyi animosité suñu biir nañu bokk ndey ak baay ñunu neen lañ bu ñu nangu kenn dugg suñu biir duñu diviser salaamaaleykum kontaan nañ aywa maa ngi toog benn champion maa ngi lay nuyu mais Ousseynou ban date nga war a tëgg Mousnakh production. le 9 novembre incha allah. kan ak kan nga tëgg. géant bu Beni Barak ay Boy Gueye bu Thiaroye. yéé. boobu daal la ñuy ubbee incha allah le 9 novembre. le 9 novembre bi ñu jëm. incha allah. nga tëgg bis bu rëy boobu. waaw gis nga de ñoo. mais am na combat yoo ci bootal. waaw Elton Diaz ak assurance. waaw Elton Diaz bu Guédiawaye ak assurance bu Soumbédioune. waaw ak combat yoo xamante ne vraiment xam nga programme bi Omar Saliou moo ko yor. waaw ndax Omar Saliou presque moo yor liggéeyu Mousnakh production yëpp. waaw vraiment ndamee nag ñu ngi woo amateur yëpp la 9 incha allah waaw ndax. kon daal yaa ngi waaj. ñoo ngi waaj pare nañ waajatuñu dañ pare vraiment di féliciter sama rakk bi Mboudaay ne vraiment maa ngi koy féliciter bu baax a baax di ko ñaanal ndam li. mbaa dem nga Lutte TV signante ak ñoom. waaw ñun bi ñu ñëwee Dakar ba léegi ñun nag Lutte TV ñun ñooy liggéey vraiment ndax tamit ñun duñ gan ci Lutte TV ndax yow xam nga VPR. xam naa ndax ñun Lutte TV lañ bokk ndax maanaam mën naa la wax ñoom ñoo ñu lancé ku ñu xam tey grâce à ñoom. jërëjëf vraiment kon ñoo ngi nuyu Ibrahima Bose bu baax a baax a baax. jërëjëf di woo ñëpp la 9 incha allah waa na amateur yi ñëpp ñëw diggante Boy Gueye ak Géant suñ jógee la 9 nag ñoo ngi ñëw le 5 janvier. diggante Mor Yekini ak Ngagne Sène. yéé Ngagne Sène benn. waaw Mor Yekini ak Ngagne Sène la ñuy indi le 5 janvier. na mais incha allah pour l'instant la 9 la ñu préparé ba pare. di nuyu staffu Mousnakh production yëpp père. vraiment la 9 nag dañu war a rendre hommage. sama ay ñaari mag Boussa Ngom ak Moussa Dione ñoom la ñuy rendre hommage la 9 incha allah diggante Boy Gueye ak Géant. di ci woo waa Mousnakh yëpp ak waa Ngoundiane. jërëjëf ak staffu Mousnakh production yëpp. di félicité bu baax Mboudaay ne ñu ngi koy félicité bu baax di ko ñaanal vraiment di nuyu waa Ngoundiane yëpp. di ñaanal nag monsieur le maire Mbaye Dione ñu ngi koy ñaanal bu baax mu teewal ñu assemblée nationale moo suñu xarit Abdou Sène waaw vraiment bokk na ñi dem tamit assemblée nationale. di ñaanal président Diomaye ñu ngi koy ñaanal bu baax yal na yéen oyof bu baax a baax. jërëjëf vraiment ziar na la bu baax. aywa merci beaucoup merci Mousnakh production aywa fii ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax maa lay fay. mais ni nga bëree tey nag. waaw mais man sama adversaire ñëwul. sa adversaire lu tax ñëwul. man damaa xam man bi ma duggee laa xam ne man sama adversaire du ñëw. waaw ci lañ ma ko wax. ma koy sant yàlla bu baax. mais victoire bi neexul la xanaa. non victoire bi mënu maa neex xam nga lu tax mënu maa neex. waaw ndax man sama jëmu bopp man gagneur laa. waaw maa ngi ci 6 combats 6 victoire te. waaw gars dañ maa war a jër. man sama place du spécial. booyloo ak ñii ñoo sama place. dëgg la ñii laa war a bëreel. mais di sant yàlla bu baax di sant kii nii nu mu tuddati Mamadou Lamine Cissé.
di ko sant bu baax jàppale na ma ci combat bi bu baax di sant Fallou Ndiaye Jasner kooku xaalis bu bëri la ma jox kooku mention spéciale bi laaj ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant bu baax itam ki nga xam ne mooy Ngel John sama mag di sant sama grand yëpp waaw man Ngel John mooy sama mag man dama bokk ci lamb waaw gars yi nañ ma jël mais am na Mbousnakh production ñu koy ñaanal journée bi réussite totale waaw di ko ñaanal ñëpp instructeurs yi yëpp waaw jërëjëf di sant bu baax di gërëm bu baax nag di gërëm waa Ngunjaan merci waa Diak merci waa Ri 15 sama maire yi fa nekk yëpp di gërëm paa yi yëpp dañ may ñaanal dañuy sonn ci man aywa jërëjëf sama mafia bi foofu bu baax merci beaucoup ñuy sant bu baax nag di jégalu bu baax nag supporters yi buggewuñ ko woon nii waaye yàlla baax na am na liñ may dee daal soreetul yàggatul dinaa ñëwaat wane sama bopp incha allah merci jërëjëf jërëjëf Père Balla foo jëm Père Balla ngi dem Père Balla foo jëm Abdoulaye Ndiaye Père Balla fan la jëm Père a ngi lijjanti boppam de Père Balla foo demoon plateau bi moom neexul ba neexul ba am na ñoo xam ne fowukaay lañ koy jàpp jërëjëf mbokk yi bëgg waat nañ leen bu baax a baax di leen wax ni dimanche bi di ñëwul la général bu Malika war a jàkkaarloo ak Diam Terry fii ci arène nationale ñu ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Diakhaté borom Jender production drapeau Beuz Ahmed Der Siteu Jamono Lat Seck Awa Jam Ramdan Wuli Diouf Mohamed Lousif Gora Mbeng Binta Chimère Diaw ñu ngi leen di bëggee ñëpp di leen ziare di nuyu Baye Sall Siteu waaye di nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Khalil Diamond Chouz kooku mooy Boylo reenu guy gi lay jàkkaar lool doomu nday Jackson passez visite passez visite Abdoulaye Ndiaye Abdoulaye Père Balla fu mu dem sa Père Balla soriwul Père Balla réer na ci stade bi waaw sa Père Balla xam nga est-ce que nekkul waaye stade bee ko woo Père day lijjanti boppam sa Père Balla technicien la mais en tout cas Lamine am ngeen lamb ju neex tey ah lamb tey ji neex na trop waaw waaw neex na trop lamb tey ji mais grand combat baa ngi démarré combat baa ngi démarré diggante Boylo ak Reenu Guy ñaari mbër yaa ngi noonu taxaw arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li mu nangu nee na ko taxawal fii force reste à la loi force reste à la loi Père Balla Diop ko doon wax Père a ngi noonu ñëwaat na arbitre sifflé na grand combat bi 19h34 minutes diggante Boylo ak Reenu Guy Reenu Guy moo la wan ginnaaw Père Balla Diop Reenu Guy moo ngemb lu xonq li Boylo mu ngi jiital tànku càmmoñam Reenu Guy jiital tànku càmmoñ ñi ngi réewtoo waaye Lamine maa ngi lay wax ni la combat bi combat bu mën a metti la parce que Boylo dafa bokk ci xale yi dëkk caaro yi gën a naqaree bëreel Reenu Guy di xale boo xam ne bi muy mujj fii ndam la amoon mu nekk combat boo xam ne ci ñoom ñaar ku ci nekk am na lu mu la jaral ku ci nekk am na loo ci bëgg ku ci nekk am na loo ci xaar mu nekk combat boo xamante ni
jàpp naa ne ñi ngi léewtoo mais bu ñu jàppoo rek fi la làmb ji yem. bu ñu jàppoo fi la lamb ji yem ñu ngi noonu di leewaatoo di nuyu sëñ Cissé bu Serigne Babacar. waaw kooku suñu xarit la sëñ Cissé. maam góor yombul tisi. ah kooku nag mooy l'enfant chéri de Guédiawaye waaye tamit mooy l'enfant chéri de Pikine ndax seen kër a ngi fii ci marché Zeng kooku nag mooy xale bi dox ci social. ah xeex nañu ah he oh ah génn xeex nañu ñoom ñaar xeex bu gaaw. ordinateur. ordinateur moo gagné fële nga xamante ne moom mooy Adrien Senghor. ordinateur. moo ko xam nga moom nag gars yi jël nañ ko waa ANPS. Adrien Senghor moo ko jël. ah moo ko jël. waaw ak ndaanaan yi fa daje woon yëpp. waaw jooy ordinateur. moo daan Jacob Baldé demi-finale. ah Jacob il n'est pas démérité du hasard mu jël combat dem ba demi-finale wax dëgg yàlla xale bi mérito na li ñu koy defloo. jàmbaar la jàmbaar la. am nañ ku nekk benn arbitre baa nga wax ak ñoom dellu si waat nañu. Reenu Guy mi ngi arrière ah Père Balla. waaw. li muy def nii noo ko tuddee arrière lay def. wala lan lay def. arrière de bu saxee daw la. ah doon na ko. dagg na. cokkaas na moom Reenu Guy. Reenu Guy ak Boy Lo ñu ngi noon di leewaatoo tey dimanche 27 octobre 2024. mais Boy Lo na taxaw bëre. Boy Lo mooy kan moo la moom. non ki ñu wan ginnaaw mooy kan. kooku mooy Reenu Guy waaw. Reenu Guy na taxaw bëre. na taxaw. ah voilà jël nañ ko. fàq na ko laay laa. rëbb nañu mais ñoom ñaar ñi. ragal naa lu mel noonu bu amaatee jël am de. waaw bu amee woon ci biir géew bi. bu amee woon ci biir géew bi jël am. jox nañ ko benn avertissement moom Reenu Guy. maa ngi nuyu Moussa Fall bu Sa Thiès ca Géejawaay. waaw Moussa Fall waaw. Moussa Fall ku baax. Moussa Fall maa ngi koy nuyu bu baax. di nuyu waa Géejawaay. di nuyu Mbow. Balla ba léegi ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi jéem a nax yaa ngi ut pour nax sa morom. waaw ñu ngi wut buntu. ñu ngi wut buntu xam nga kële dafa teg tànku càmmoñ kii teg tànku càmmoñ ñu juwaat loo maanaam léewto bu ñuy léewtoo dañuy soriantoo waaye bu ñu jógee dañuy taa doon na ko korosé. doon na ko korosé. ah jël na ko génne na ko oh dara amul ci biti bëri leen ci géew bi dara amul. day jëlaat avertissement. Abdoulaye Ndiaye ñaari xale yaa ngi bëre de wax dëgg yàlla ñu ngi bëre. day jëlaat avertissement. ah day jëlaat avertissement. Jey Siteu ak Modou Lo le 24 novembre. waaye boobu bis la Sénégal di xaar nee naa la boobu bis mën naa ne mooy fête de la lutte sénégalaise. mbaa fàtte woo Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye loolu njar ndéem la Assane Ndiaye moo ko tëgg. bés la de. waaye ay bis yu mag a ngi ñëw général bu Malika ak jam teeri dimanche ji di ñëw Jandeer production moo ñu fi woo. Leewtoo bi yàgg na Père Balla. yàgg jël na ko. daan na ko waaw yàgg na ko def. won na ko ay yoon Reenu Guy. ay yoon won na ko ko. daa ñëwoon pour xeex. dafa ñëw pour xeex kii ñëw pour bëre. Boy Lo nee naa la mbër bu garaaw la. Reenu Guy. wallaay ñëwul woon pour bëre daa ñëwoon pour xeex. non dafa ñëw topp xeex bi. waaw Boy Lo won na ko ñetti yoon ñëw ci tànkam. waaw
ñetti yoon ñëw na ko ci tànkam. waaw ñëwul woon pour bëre daa ñëwoon pour xeex loolu la père Max Mbargane doon wax lamb buñ la séentoo fital da ngay fit buñ la séentoo fit nga fital lamb buñ la séentoo fit da ngay fital Père Balla wax ak yow jot na nag Père Balla wax ak yow jot na Père Balla bu EDK Père Balla bu KPay ambassadeur KPay ah KPay nag leneen la.